xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Viviane Chidid Ndour di akub artiste mbalaxmaan chanteuse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak société bi ñu dippee Filsam di société bi nga xam ne moom moo ko daal di luyee boîte de nuit bu mu dippee woon Victoria Club te mu daal di situé ci rue Victor Hugo daal di nekk ci xolu Dakar yoonu réewu Sénégal jël na akub daan bu métti daal di koy teg ci ndodd kii di Viviane Chidid Ndour si li ni mel coow loolee moo ngi daal di bàyyeekoo ci akub jàppante bu daal di jaar ci diggante kii di Viviane Chidid Ndour ak waa société bii di Filsam ginnaaw ba kii di Viviane Chidid Ndour toogee ay weer yu bëri bañ a daal di fay location bu mu waroon a daal di fay jëmale ko ci lu ko société bii di Filsam luyee appartement boobee nga xam ne moom la daal di amal clubam bi mu dippee Victoria Club li ni mel nag moom moo sababoon waa société bii di Filsam daal di jël mbir moomee daal di ko yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal li ni mel nag daal di nay sabab yoonu réewu Sénégal daal di xamal kii di Viviane Chidid Ndour que ne partenariat bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak société bii di Filsam daal di nañ koy dog kookee di Viviane Chidid Ndour léegi daal di nañ koy génnee ci boîte boobee ñu dippee Victoria Club waaye tamit kookee di Viviane Chidid Ndour moom dañ ko daal di condamné à dépens maanaam moom mooy daal di fay bépp frais bi nga xam ne waa société bii di Filsam amaloon nañ ko ci topp buñ koy daal di topp bépp avocat buñ ci jëloon bépp xaalis buñ ci daal di dépassé kii di Viviane Chidid Ndour moom mooy jël frais yooyee en charge moom moo koy daal di fay donc kii di Viviane Chidid Ndour yoonu réewu Sénégal daal dina koy daan jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak société bi ñu dippee Filsam. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.